الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel na zaman bu nekk jaam bi dafay soxla ndimbalal yàlla ak ndollentam yàlla jaare la loolu ak yërmandeem ci buntu bi nga xam ni moom la ñuy ziyaara te di ko ñaan mu yàgg ñu tàbbal ci leeram mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni yónni bi ko yàlla yónni wax na ni moom borom bi ci alquran ni li ko waral te di sabab bi mooy namm bi nga xam ni moom la ñu yàlla nammal yërmandeem wàcc ci ñun xeetu muhammad wala yërmandeem wàcc ci ñun ay jaam wax ka ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ni yonent bi ci cadre bi nga xam ni moom laa la bindee man sa borom mu ni ko ci cadre bi nga xam ni it moom laa la yéenee man sa borom su ma la yabalee ci samay jaam lenn dong lay soxla ñu apporter ko ba ci ñoom muy sama yërmande looloo tax ñuy wax ni yàlla jëmmi yërmande la waaye ñu wax ni yërmande bi yàlla doon di jëmmi yërmande essence bi ak valeur yu yërmande bi cofal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmbal ko ci lépp loo xam ni mbindeefam moom yàlla daf koy soxla mbindeefam moom yàlla daf koy soxla ndax booy jaamu yàlla jaamu bi dafay ànd ak principe jaamu bi day ànd ak principe am condition principe bi mooy ki ngay jaamu da ngay njëkk jàpp ni jaamu bi dafa doon loo xam ni lu war la maanaam jaamu bi nekkul ni xëy na da ngay am temps moo tax nga di ko def wala jaamu bi nekk loo xam ni xëy na yàlla dafa dogal tey amuloo programme moo tax nga koy def mais jaamu bi dafa war a nekk ci yow nga am yaqiin ni lu war la waaw wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun yàlla nee na bi muy bind nit ak jinne nee na benn sabab moo waral bind bim leen bind nee na mooy ñu àndandoo di ko jàng ndax moom yàlla c'est le créateur yàlla moo bind bi muy bind kenn jàppale wu ko yàlla indi fi
ñi mu bind kon bu leen fi indee daf leen di teg ci benn condition muy condition boo xam ni ci la ñuy mën a waxee ni nag nit ki xam na lu ko fi indi waaw ñu xam ni maanaam nit ki ñu mën ko wax sax ni comme yaa ngi jaamu yàlla xam nga li la indi ci kaw suuf léegi yàlla ni pour yolomal lépp loo xam ni dafay dellu ci seen xëy na motadi dinaa yabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad ma motal ci moom leer waaye leer gi yàlla ni ma def ci ngëneel goo xam ni sama yërmandey ëmb leer gi su ñëwee seen biir mu ni ngeen nangul ko su ngeen ko nangulee yàlla nee na dootuma leen xool ci seen motadi waaye damay fexe jamono ju nekk ci seen motadi ma di leen jéem a dimbalee pour ngeen mot ci sama kanam waaw mooy mot ci kanamu yàlla bu nit ñi ne it da nga motadi fekk yow nga mot ci kanamu yàlla waaw yàlla ni nag condition bi nee na mooy ngeen nangul Muhammad ba noppi maanaam yàlla nee na loolu mi ngi fi waaye balaa ma koy baawaan di ko indi ci yéen mooy ngeen nangul Muhammad waaw xam nga bu ngeen ko nangulul du ko wàññi daal ndax yàlla seede na ko ba noppi yàlla seede na ko huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alhaq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahidan muhammadu rasulullahi waaw yàlla seede na ko seede bi mi ngi firndeel ni su ngeen ko nangulul moom yonent bi du ko wàññi dara ndax ku yàlla seede ku la seedewul loolu du la wàññi dara waaye yàlla ni nangu bi ngeen koy nangul loolooy seen bénéfice yéen mooy seen gëneel waaw moo tax bi mu ko génnee sunu biir mu wax ko ni laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw fekk boobu ñu ngi werante di wax ni bu dee daf koy yónni lu tax indiwul malaayika waaw yónni malaayika lu tax yónniwul keneen ku jóge feneen yàlla ni ci may yónni dama ko génne seen biir ba noppi seede ni maa leen ko yónni mu doon sama yónnent waaw mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum waaw mu dellu nag ni azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim waaw yàlla misaalal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni su ngeen doon natt degré spirituel am nekk na degré spirituel bu élevé ci sama kanam man yàlla waaye mu ni su ngeen doon natt leeram nekk na leer goo xam ni gu yaatu la ci sama kanam man yàlla waaye ci loolu yépp nag mooy li ngeen soxlo yéen ñi nga xam ni am ngeen imaan loolu ma nga ca moom ndax li ngeen soxlo mooy man yàlla ma yërëm leen te duma leen yërëm lu dul ngeen nangul yonent bi waaw alaykum bil muminina raufun rahim waaw yàlla nag ni kon yërmande gi ngeen di wut ak di ko sàkku nee na def naa ko ci dënnu Muhammad ba noppi jël ko yabalal leen ko yéen ni léegi nag li des nee na mooy moom yonent bi mu joxeñ ñu topp la bu joxeñ waaw moom yonent bi mu joxeñ ni jaar leen fii ñu jaar fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nañ fa jaar waaw te yonent bi dafa daan wax ni suñu tàllalee nee na yoon bu leer te nee na yoonu leer gi maanaam yow yaa ko ñaan yàlla yaa ko ñaan yow yaa ko ñaan ndax bi ngay julli wala bi ngay jàng fatihatul kitab dégg nañ la nga wax ni ihdina siratal mustaqim waaw kon yaa ko ñaan yaa ko ñaan ni ihdina siratal mustaqim waaw kon yaa ñaan yàlla teg la ci yoon boo xam ni yoonu jub la waaw
muslu sax ci yoonu ñu réer ñi yow yaa ñaan yàlla teg la ci yoonu njub ba noppi musal la ci yoonu ñu réer ñi ndax yaa wax ni ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin ñu daal di wax ni kat amin sa ñaan yàlla na nangu waaw waaye ñaan bi yépp boo ko résumé fi mu tegu mooy yow yaa ñaan yàlla ni ko na la teg ci yoon bi nga xam ni yoonu njub la waaye ba noppi musal la ci yoonu ñu réer ñi waaw yoonu ñu réer ñi looloo tax ñu ni nit ki faw mu namm pas-pasu imaanam waaw faw mu namm pas-pasu imaanam xam nga bu ñu nee namm sa pas-pas mooy am volonté waaw xam ni diine maanaam dara xëyul rek nit ki tëdd di nelaw wala di noppalu ba lépp fekk ko fi déedéet waaw ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem nañu ba taxaw di xare waaw di taxaw di xare parce que boobu ñi ngi namm seen pas-pas ñu wax ni dañoo am volonté mais namm sa pas-pasu iman mooy fexe boo demee ba xàmme dëgg nga dem ca loolu mooy namm sa pas-pasu iman waaw mooy boo xàmmee dëgg demal wuti dëgg ba waaw ndax yaa ko ñaan yaa ni yàlla mu jubal la yàlla bu lay jubal nag waxin la comme la ñoo tuddee métaphore en français ñu ni mu jàpp sa loxo ni maanaam daf lay gudde waaye doo gis nag yàlla wàcc moom jàpp sa loxo déedéet waaw maanaam doo gis yàlla wàcc jàpp sa loxo waaw soo ñaanee ba ñaan ba nangu yàlla daf lay boole ñiy orienté ci siraatal mustaqim waaw ñi nga xam ni ci njub la ñuy tege su boobaa ñooñu teg la ca njub suñu gisee ni am na motadi bu nekk ci yow it ñu fexe motadi boobu dañ ñu fexe motadi boobu dañ waaw loolu la ñoo tuddee defar nit waaw xam nga buñ ne diw day defar nit wala ñu wax ko ci kàllaama gi mag ñi miin ñu ni day tarbiya nit maanaam da koy yar a tarbiyatu nafs wala a tarbiyatu rox du nit que maanaam diw daf koy jël di dajale loxo yeeg tànk yi pour defar ko déedéet nekk na ko ba noppi yàlla bind na ko ba noppi waaye ba mu ko bindee wax na ni wal asri innal insana la fi xusrin waaw yàlla nee na innal insana la fi xusrin waaw ñëpp di jaaxle ni kon dafa mel na maanaam bind na nit ba noppi waaye nit wëlbatiku na perte mu ni illa allazina amanu wa amilu salihat waaw ba mu des ña nga xam ni am nañu imaan gëm nañu te ña ngay def lu rafet nee na ba mu des ña nga xam ne am nañu imaan gëm nañu te nee na ñooñu ña ngay def lu rafet maanaam ñi ngi joxe seen farata waaye itam ñi ngi rafetal seen diggante ak seen moromuk jullit waaw illa allazina amanu wa amilu salihat waaw mu ni watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabr waaw nee na mooy ñi nga xam ni foo leen fekk fu dëgg nekk ña nga waaw mooy watawaasaw bil haqq yàlla nee na ñooñu mooy foo leen fekk fu dëgg féete fa lanu féete parce que xamoon na ni loolu lu raar la xamoon na ni loolu lu raar la watawaasaw bil haqqi mooy koo xam ni foo ko fekk fu muy jëlee position dëgg lay fekkee waaw foo ko fekk mbooloo mu taxaw ña ca dëggu lay àndal waaw mooy watawaasaw bil haqq ñooñu duñu ànd ak mukk naar fex waaw watawaasaw bi sabri mooy ñoo xam ni lu leen yàlla teg ñu muñ ko waaw mooy ñoo xam ni seen mbooloo mooy mbooloowu lu leen yàlla teg ñu muñ ko xam ni nattu la waaw ndax yàlla mooy nattu jaamam waaw yàlla mooy nattu jaamam waaw te kat yàlla xam na degré ak importance bi muñ am waaw ndax muñ lu metti la muñ bi gën a metti mooy loo xam ni nit ki mënoon na ko faj mu ni waaye déedéet na bàyyi noonu rek mu muñ waaw na bàyyi noonu mu muñ yàlla xam ni kon grandeur spirituelle bi nekk ci muñ yàlla moom lu mu war a seede la waaye gis nga la ca am solo mooy yàlla demul seede rek grandeur spirituelle bi nekk ci muñ déedéet yàlla dafa dem bokk ca
gis ngeen importance bi ci nekk yàlla demul seede grandeur spirituelle bi nekk ci muñ wax rek ni ah comme kat watawaasaw bil haqqi yéen kat kuréel bi féete ci dëgg ngeen watawaasaw bi sabri ak ña nga xam ne lu ma leen teg ñu muñ ko léegi seede naa seen muñ déedéet yàlla yamul ko yàlla dafa ni du ma toog maanaam gis groupe bu muñkat yi nee na ma toog wax ni muñkat yaa nga nee naa leen seede déedéet yàlla neen du ma def noonu damay jóg nee na dox ba ci ñoom bokk ci ñoom yàlla bokk ci ñoom inna allaha maa sabirin waaw yàlla nee na bu ngeen di may wër di xool maa ngi ci ban groupe maa ngi ci groupe bu muñkat yi alquran la kon yàlla dafa ni muñkat yi du ma toog rek maanaam di leen xool naan ñeekat ñooy muñkat yi damay dem fab adhéré ci ñoom waaw adhéré ci ñoom xam nga léeg-léeg nga gis même ba ci suñu mbokk yi nga xam ne dañuy politique ñuy wër naan dañuy jaay seen la noo tuddee carte de membre naan kay bokk sama parti kay yow ma jaay la waaw léegi yàlla ni kon nag yéen maanaam war ngeen gëstu yéen man yàlla ci ban parti laa nekk ñu ni ci ban parti nga lekk mu ni inna allaha maa sabirin waaw man yàlla maa ngi ci parti muñkat yi parce que boobu xam na grandeur spirituelle bi nekk ci muñ ak it jafe bi mu jafe waaw jafe bi mu jafe moo tax léeg-léeg daan ngay dégg wolof yi ñu am baat buñ daan miin dañ koy wax ngay dégg ñu naan xaw ma ñàkk féete day xaje wërsëg waaw léeg-léeg nga dégg ñenn ñi ni déedéet féete gënul man yàlla de moom moo njëkk féete ñëpp waaw yàlla dafa indi féeteem ci alquran ba lépp luy jëm ci maanaam dut muy jaaxle wala xel ñaar yàlla dindi loolu ba mu set wala ñaata diine ñoo am ñaata diine ñoo am ñaata diine ngay dégg waaw ñaata diine ngay dégg ak ñaata yonent la yàlla yabal bind na 124 000 nit mën na bind ba noppi yabal la ko so waaw bind na 124 000 waaye soxlawul woon ci àdduna wala ci kaw suuf 124 000 yëpp kenn ku ca nekk mu ni daf lay dénk mission moo tax mu tànn 313 waaw ñetti téeméer ak fukk ak ñett yabal la ñetti téeméer ak fukk ak ñett yàlla jël leen nit ñi kat yabal naa leen waaw ci ñetti téeméer fukk ak ñett mu def centre bi ulul azmi mina rusul juróom la waaw ñoom la def centre bi jël ñenn ñi bàyyi alquran tudd leen ñenn ñi alquran tudd leen waaw seetal ni yàlla di def waaye ñooñu ñëpp kenn ku ca nekk ñëw am nga fi njaboot ba ci sa gannaaw sa njaboot am na ñuy revendiquer ni ci sa diine la ñu nekk waaw soo demee ñu ànd ak Isa ñun la ci diine Isa la ñu nekk nga dem ñu ànd ak Moussa ñu ne la ci diine Moussa la ñu nekk waaw nga jàngat gis ni tawraat am na waaw donte gisatuñu original ba waaw nga jàngat ñu ni injil am na donte gisatuñu original nga jàngat ñu ni la zabour am na waaw donte gisaguñu original ba waaye ñu wax la nag ni alquran moom ba léegi original bi moo fi ne waaw alquran ba léegi original bi moo fi ne waaw yàlla ko wax inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafizun waaw yàlla nee na ñun ñoo ko wàcce ñun ñoo koy garde waaw nee na ñun ñoo koy garde moo tax ay maintes fois maintes reprises nit ñi jéem nañu am ñu doon jéem a am xelu pour falsifier alquran waaye sottiwul waaw sottiwul jéem nañ ko falsifier ni ñu falsifier la ñoo tuddee tawra falsifier injil falsifier zabur jéem nañu falsifier alquran mais sottiwul ndax yàlla nee na bii nag dañ koy garder moom waaw nee na lu jamono lëndëm lu jamono yàqu-yàqu mënu leen tee ba suuratul baqara ba suuratul naas du continuer di des ci originalité am ci livre sacré waaw mën nga ko nag bañ a topp recommandation yo waaye même soo ko toppul du tee moom saar yooyu ak seeni sens ak définition ya ñuy continuer di nekk na muy nekkee moom alquran waaw léegi nag yàlla ni ñi daje ñëpp wax ni sama yonent lañu topp wax ni
am nañu diine man inna diinal indallahi islam waaw inna diina indallahi islam yàlla ni man tànn naa islam féete ni man ci islam man yàlla mooy diine bi ma reconnaître te bokk ci waaw yàlla nee na islam mooy diine bi ma reconnaître te bokk ci waaw te itam la ca am solo mooy yàlla nee na képp ku ci dem ak sa diine ak diine gu mu mënta doon nee na boo ñëwee ëllëg man du ma la reconnaître wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin waaw yàlla nee na képp ku ci dem ak sa religion bopp ba fi islam soo ñëwee àllaaxira sunu pesé di nga gis ni sa balance ba nga tegoon di ci yaakaar dara nekkul waaw dara nekkul ca balance yàlla ni kon sens bi mooy topp ki leen di wan yoon bi te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais mu teg leen itam ci yoon ni leen nii la nee na ngeen topp yoon boobu yoon bi leen yonent bi di teg waaw moo tax yonent bi di soññe ci nii na ngeen di taxawal julli ñëpp àndandoo di julli waaw mu soññe bu shahru ramadan jotee ni na ngeen woor ñu àndandoo di woor mu soññe ci mën a natt azaka ñu àndandoo natt ko waaw mu soññe ci aj bi ñuy aj màkk di def tawaaf di wër kaaba gi di néegu yàlla moom mu def ko wax ñeneen ña def leen ko yéen ñu àndandoo di ko def waaw waaye ñu xam ni def bi ñu koy def yépp yàlla nekk ca gannaaw waaw maanaam yàlla moo nekk ca gannaaw waaw yàlla moo tax ñu koy def maanaam ndigalal yàlla la xam nga yàlla moo tànn jàkka yi ni sama néeg la wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada mais bu fekkonte ni yàlla waxul woon ni jàkka yi néegam la kenn mënul jël jàkka ni néegu yàlla yàlla ko moo tax ñu dem ca jàkka yi ni du moomeelu kenn néegu yàlla la waaw su boobaa nag ñu ni néegu yàlla la waaw ñu nekk ca di jaamu yàlla amul kenn kuy génn àdduna bañ ni léegi comme moo tabaxoon jàkka ji nanu miiraas jàkka ji déedéet jàkka ji jullit yee ko moom waaw ndax néegu yàlla la néegu yàlla la waaw ñu ni kon yàlla moo joxañ jàkka ye ni sama néeg la moo tax ñu fay dem waaw noonu it la yàlla joxañee kaaba ga ni néegam la waaw yàlla joxañ kaaba ga ni néegam la moo tax ñuy dem di wër kaaba gi di def tawaaf waaw Umar ibnul Xataab ku dëggu la ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu dem ba hajar al aswad waaw hajar al aswad mooy doj bu ñuul boobu ngeen di gis ci angulu kaaba gi waaw Umar ñëw ba ci doj bi fóon ka waaw ba noppi bi mu ko fóonee yamu ca mais mu taxaw wax doj bi ni ko su ma gisul woon yonent bi di Muhammad di la fóon kon man du ma la fóon ndax munoo weesu doj waaw Umar moo ko def ca hajar al aswad waaw nga xam ne hajar al aswad fuqaha yi dañ ni bu yàlla doon am loxo ñu ni fa la tàllal loxo ñoom moom la ñu wax waaw moo tax boo tawaafee ba agsi fa ñu ni ngay gis ki ko mën fóon dem fóon doj ba waaw Umar fóon doj bi ba noppi dellu taxaw wax doj bi ni ko su ma gisul woon yonent bi di la fóon kon man du ma taxaw fii di la fóon dama xam ni yonent bi moo fóon doj bi waaye yàlla la ci jubluwu ci doj bi waaw waaye bu du woon loolu mu ni ko man doj rek laa lay jàpp xam nga kooku bu yàlla dee wax inna allaha la yaghfiru an yushrika bihi kooku bokku ci moom du bokkaale te li tax mënul bokkaale mooy dëggoom xam nga ko xool jaar-jaaru Umar gis Umar bi mu commencé ba fi mu mujje ba bi muy dugg ci islam kenn ku ca nekk li nga seede ci Umar gis ni moo doon grandeur am moo di dëggoom waaw moo di dëggoom moom Umar waaw parce que boo dëggoo rek dara du nekk naa fekk ci sa xol waaw looloo tax yonent bi wax ni su ngeen di wut nag ay njiit nee na na ngeen di wut njiit yoo xam ni ñoom ñu maandu lan waaw ndax nee na ñooñu ñoo leen mën a dimbali waaw mooy njiit yu maandu waaw ñu xool ni maandukat ñun niñ ko miinee mooy xëy na ku toog rek ci làmmiñam ñu ni déet maandu mooy kiy wax li mu xam li mu xamul mu noppi ca waaw kiy wax li mu xam li mu xamul mu noppi ca loolu mooy maandu waaw da nga daan dégg nga ñëw ci nit wax nit ni la man daal lu ma xam ci moom mooy lii ak lii ak lii waaw nga ni ak leneen mu la man de xaw ma loolu ci moom waaw
loolu la noo tuddee maandu loolu la noo tuddee maandu loolu lañ koy tuddee mooy nit ki wax li nga xam ni moom am na yaqiin ni lii muy wax nii la mu wax loolu te yam foofu waaw nga wax ka leneen mu ni man xaw ma loolu li ma xam laa wax waaw loolu la noo tuddee maandu yonent bi ni su ngeen di tànn nee na ngeen tànn njiit yoo xam ne yu mànd la waaye mu ni itam na ngeen tànn njiit yoo xam ni seen xol set na nee na njiit yoo xam ni xol yu set la ñu amee ñu ni xol yu set ñu ni lu koy njëkk indi ñu ni tomb bi wane xol bu sell nañ koy njëkk a xàmmee mooy borom dara luy ci ñaan du nekk ci xolam waaw moom la ñoo dégg xol bu sell ndax ki ñaan dong moom mooy yàqal nit waaw bari na ku yàqule dara fekk ki ñaan moo ko yàqal yonent bi wax na ko yonent bi nee na bari na koo xamee ni yàqule na dara nee na sunu nattee dëgg-dëgg la ko yàqal nee na mooy ki ñaan ba waaw ndax jullit day fexe lu moroomub jullitam am mu yéene ko waaw yéene ko ni kii kat yàlla moo ko defal lii waaw kon nag bàyyil ma yéene ko li ko yàlla defal ndax su ma ko yéenewul it du tee yàlla di continuer moom di ko def waaw nga yéene ko su boobaa ñu ni yéene bi nga ko yéene loolu mooy jur yow ngëneel gi yàlla di delloo si ci yow mooy yow it yàlla xool yiw bu ko soob yàlla def ko ci yow waaw ndax yàlla ay séddalee noonu yàlla mooy séddalee noonu waaw séddaleem kenn ku ca nekk ak lu la yàlla di jox waaw am na ñu yàlla jël ñii mu jox leen xam-xam waaw nga xam ni xam-xam luñ ci am du jeex waaw def leen ñu maîtriser alquran ba noppi dégg ko di ko jëf ñii yàlla xëy jël leen jox leen alal ñoom alal rek la ñu am xëy na boo leen doon wax ayat alquran sax bariwul luñ ca xam waaw ñii yàlla dénk leen jàmbaare waaw ñii yàlla may leen wér waaw am ñoo xam ni mën nañu bëgg nañu waaye wéruñu waaw wéruñu ndax li ñuy wax rek ni foo taxawee julli ñaari rakka na nga jàpp ni am na ku la ëppoon pas-pas bëggoon taxaw julli ñaari rakka te ma nga tëdd ca lal hôpital mënul jóg waaw kon loolu doy na sant yàlla ni kon loolu doy na sant yàlla ndax yàlla mooy séddale noonu mooy xool ci coobareem lu mu ko neexe moom yàlla mu ni damay jël joxe ca nam ma neexe comme ni may bindee ci ni ma neexe waaw yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar waaw yàllaay bind ba noppi ca nam ko neexe di tànn nag ca biir mbindeefam ya waaw jël kii jox ko lii jël kii jagleel ko lël waaw noonu it la yàlla di def su ko neexee moom it mu jël leneen loo xam ni ñëpp a nga ko doon soxla tànn ku ko neex ca benn kër jox ko loolu waaw léegi nag kenn ku nekk ci jullit yi yàlla ni sa taxawaay mooy nga am yéene bu rafet am yéene bu rafet ci moom ndax yéene bu rafet nee na mooy raxas sa xol waaw gis nga nit yonent bi dafa daan faral di wax ni am na benn suux ci yaram fu mu toll daf ko daan mu ni suux boobu bu baaxee yaram bi yëpp baax bu yàqoo yaram bi yëpp yàqu ñu laaj ko ban la mu ni mooy xol nee na gis nga ki am xol bu rafet yonent bi nee na kooku luñ ko mënta toppe yàlla mën na ko jéggal ëllëg ndax xol waaye gis nga su dee borom xam-xam nga yaa dàq jaamu yàlla tànk sa xol rafetul la nga dese moo ëpp li nga xam ni moom nga waroon a jéem a liggéey ba noppi waaw ndax julli yàlla na nga koy nangoo ci borom xol bi xol bu rafet la diggante jullit ak moroomam seen jëflante yàlla ngi ciy seet xol ba moo tax yonent bi ni woon innama ahmalu bi niyaat waaw nee na jëf yëpp yéene moo ca jiitu waaw mu ni yéene ba su dikkee nee na yàlla nag ca lay xool dëgg-dëgg lan moo ca toppaat mais yéene ba mooy jiitu waaw ndax nit yéene na ba tàyyi lu mu mënul nit yéene na ba tàyyi lu mu mënul nit gis na daara alquran wala dara ñuy jàng mu yéene dugg ca daara ja tabaxaat ko jëndal ñëpp téere alquran ñuy jàng waaye fekk mënu ko nga defe ni yéene boobu su fekkente ni dëgg la ci moom yàlla daf ko ciy fay waaw donte moom dafa yéene léegi nag yéene bu dëgg yàlla moo ko xam waaw yàlla moo xam la nga yéene ndax dëgg la ndax yàlla moom xam na ndax su la mayoon opportunité boobu la nga yéene daa ko def wala doo ko def loolu yàlla xam na waaw su ko defee nag yàlla bu ko xamee ci xam bi mu ko xam nag ca lay basé wu moom suy fay ñu ni ci noonu la yàlla di fayee jàmba waaw mooy ca yéene ba looloo taxoon yonent bi di wax ni yéen jullit yépp mu ni na ngeen di am ay yéene yu rafet
am ay njort yu rafet waaw yonent bi nee na jullit yi na ngeen di am yéene yu rafet nee na waaye itam ngeen di am njort ju rafet ci seen moromub jullit waaw ndax bu lépp jeexee lenn mooy des mooy iman waaw iman mooy des waaw innamal muminuuna iqwa waaw fa aslihu bayna aqwaykum wa taqullaha laallakum turhamun waaw li am solo mooy jullit yi ak fu ñu mënta bokk ay mbokki kese nañ waaw ay mbokk te mbokk nag yéenante gu rafet moo ci am ndax gis nga yii yëpp àdduna la yam waaw gis nga yii yëpp àdduna la yam suñ demee ba ca kanamu yàlla amul kii jug taxaw ni man sénégalais la wala kii jug taxaw ni man français la wala kii ni man malien la wala kii ni man guinéen la déedéet xam nga lu am mooy kan mooy jullit loolu moo fa amul kenn kuy dem ci kanamu yàlla ñu ni ko génneel sa carte d'identité wala sa passeport ñu xool yow ban nationalité nga bokk déedéet li ñuy xool mooy ndax am nga xol bu sell ak ndax jullit nga waaw loolu la ñuy xool su ko defee nag lépp lu doon xeet wala lépp lu doon nationalité wala lépp lu doon ethnie ñu ni effacé nañu loolu léegi iman la ñuy xool ak xol bu sell waaw yàlla ni loolu rek laa soxla ku ko indi tey ku ko indi mu ni ma boole la ci ñi ma gërëm ku ko indiwul nag xanaa mu indi leneen loo xam ni xëy na lu mu liggéeyaloon boppam la yàlla ni su boobaa nag ma bàyyi kaag ña nga xamee ni xëy na ñoom ñoo ko taxoon di jëf waaw su ko defee nag li am solo kon mooy nit ki bàyyi xel boppam waaye itam bàyyi xel digganteem ak boromam xam ni àdduna jaarukaay la jaarukaay bu gàtt boo xam ni boo ko xooloon di nga gis ñu la ëppoon influence ëpp la alal wala ëpp la mbooloo wala ëpp la tur nga laaj anañu ñu ni ñu ngi ci biir suuf waaw kon kenn ku nekk ni ko yàlla di waxe bés dina ñëw nga jóge fi léegi nag boo fi jógee la ngay fekk ci sa biir bàmmeel mooy la nga jëfoon ci sa diggante ak sa borom waaw loolu dong ngay fekk ci sa biir bàmmeel waaw la nit ñi di wax ak yëpp ak di ko seede la nu mën mooy wax wala seede gu rafet ñu xamoon ko seede ko la ca des mooy la ngay fekk sa biir bàmmeel mooy la nga jëfoon sa diggante ak sa borom waaw moo taxoon yonent bi ni nañuy fexe bay am ay yéene yu rafet ci suñu diggante ak umma islamique bi yëpp waaye di am yéene yu rafet yoo xam ni kenn ku ca nekk la ngay ëmbal sa moroom da ngay fexe ba fekk ni yow loolu nga bëgg moo tax mu ni jullit balaa ngay nekk jullit dëgg foog li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa boromub jullit su ko defee nag mu ni loolu mooy tax suñu ñaanee yàlla mu teg ñu ci siraatal mustaqim yàlla dana nu nangul ñaan googu ba teg ñu ci siraatal mustaqim kon yàlla na yàlla may ñu dund ci siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillah